bëgg ñu ñëw si laata ñuy ñëw ci yëpp ak la fa xew gis nga cong ba fa am nit ki mardi bile foofu la gannaaw bañ ko amalee ci benn l'école gendarmerie gis nga mu daal di fay juraat beneen jaaxle muy question sécuritaire au Mali ba léegi mu ngay fay doon problème. waaw xam naa rek ñu wax ci ñaar ba ñetti kàddu. puisque nu ma ko waxee sànq Sénégal fi ñu toll ni actualité baa ngi jax donc par rapport ak Mali effectivement démb heure bi commentaire yaa ngi takkarnaase donc ñu expliquer comme quoi que ne foofu ca Bamako dafa am une attaque boo xamante ne ni ñii di terroristes yi amal nañu ko foofu xam nga man nag dégg naa commentaire yu bari ba fii ci au Sénégal am ñoo xamante ne ni ñu ngi ci joxe seen xalaat mais xam nga jusqu'à présent man li nga xamante ni li may njëkk a wax déjà mooy que li xew Mali xew Bamako mun na xew ci dëkk bu ne. mun na xew ci dëkk bu ne. amul benn réew ci àdduna bi. bu ne mën naa assurer 100% sécurité de sorte que ci dëkk bi wala ci capitale bi du am benn coup de feu boo xamante ni dinañ ko fa tirer. donc bu dekkee ay dëkk yoo xamante ni yu mel ne ay États-Unis ay France ak Russie bërki démb moo njaay attentat bu mag a mag. am na fa donc mënuñu ne Mali am na. attentat bu fa am na ay terroristes yu fa yëngatu ñu bëgg a remettre en cause liggéey bi nga xamante ne ni ñoom Assimi Goïta ñu ngi ko fay def boobu ba léegi puisque même bu amee attaque tey li nga xamante ne ni moo nekk constat bi nga xamante ni ñëpp mën nañu ko def mooy Mali bi nga xamante ne ni il y a 3 ans 60% territoire am yoratu ko woon tey jii nii mën nañu wax ne amul benn daanaka à part un peu Tenzaouten ak un peu au nord la amul benn partie wu territoire Mali boo xamante ni mën nañu wax ne terroristes yi wala rebelles yi wala mercenaires yi ñoom ñoo fa nekk di ko contrôler li nga xamante ne nii nag mooy xëy na li ci gën a métti rek mooy commentaire yoo xamante ne nii daanaka dañuy occulter pour man li ci gën a am sens maanaam mooy ñi nga xamante ni ñoo def attentat boobu ñu ngi naan Al-Qaïda très bien ñu ngi ne Al-Qaïda maanaam ab groupe bu affilié wu à Al-Qaïda bu tudd Jinim boobu lu mu signifié groupe de soutien à l'islam et aux musulmans wax naa ko fi ci yeneeni émission dinaa ko répété waat tey lan la ay terroristes musulmans di def Mali lan la ay terroristes musulmans di def Mali bu nekkee ne ñoom dañoo bëgg a soutenir comme ni ko seen slogan bi di waxee l'islam et les musulmans Mali plus de 90% de la population ay musulmans lañ bu nekkee ne yow da nga bëgg a soutenir musulmans yooyu wala nga ne da ngay soutenir l'islam nekkul Mali ngay tirer say attentats am na feneen ci àdduna bi foo xamante ne nii bu nekkee yow mënoo ñàkk tirer say bomb bu nekkee mënoo ñàkk am koo xeexal am na feneen ci àdduna bi foo xamante ne nii l'islam soxla na foofu ku ko jàppale musulmans yi soxla nañ foofu ku leen jàppale Israël bi rek chaque jour mu jàpp ay musulmans di leen di boom ñoom dañuy soutenir les musulmans et l'islam pourquoi du ñu dem foofu la réalité mooy nekkul islam moo leen tax a jóg nekkul jàppale musulmans yi moo leen tax a jóg ñoom c'est des mercenaires yoo xamante ne nii déjà man li ma njëkk a poser question mooy naka la ñu def ba ñoo xamante ni ay terroristes lañ ëpp ay matériel équipement militaire ñi nga xamante ni ñooy militaire u dëkk ba donc te loolu c'était avant ñoom Assimi Goïta di ñëw mais fi ñu toll nii yaakaar jàpp ma ne même li nga xamante ni moo xew Tenzaouten ab patrouille la boo xamante ni mu ngi doon dem ñu dal ci kawam mais comme ni ñu ko daan defee ay 2014 nga xamante ne nii terroristes yi dañuy taxawee ne militaires yi taxawee ne ñuy xeex ba militaires yi daw bàyyi fa seen matériel yëpp dem loolu mënatu la am Mali. mais Mame Birame attaque bi tamit bu ma mënul wax ne c'est une première mais doonu lu ñuy faral di gis maanaam ci biir la ñu attaqué ci biir dëkk bi. waaw loolu laa la wax xam nga. ak dem ba si aéroport bi jël li ñu naan avion présidentiel. am na ñuy wax non loolu xam nga déjà. mais attaque bi ci biir dëkk bi non xam nga déjà Sénégal dañoo war a moytu bu ñuy wax ci surtout Mali ci Sahel bi ñuy basé wu
ci RFI ak France 24. parce que li ngay wax ni yëpp ñoom ñoo ko relayer. démb information yi doon daw te ñoom ñu ko doon relayer xam nga fan lañ ko jëlee. xam nga fan lañ ko jëlee seen source. ci ñi ñuy woowee ay terroristes. maanaam ñoom communiqué armée malienne. communiqué autorité malienne yi dañ koy jël tegee ko nële. mais comme ñoom ñooy porte-parole lu terroristes yi boo dégloo am na le Wassim la te mu nekk France 24 kooku soo ko déggee muy wax da nga naan kii il parle pour les terroristes. donc discours boobu nga xamante ne ni ñu ngi koy jël di jéem a gëmloo nit ñi. non boo dégloo seen wax am na loo xamante ni ñu ngi koy bëgg a dawal ci biir. maanaam moom dégg naa ko mu wax ba ne. attentat yu mel nii Bamako daanul am. bi fi Barkhane di nekk. waaw am na ñuy remettre en cause. doon ñëw bi fa Barkhane di nekk ñoom li ñu bëgg a génn li ñu bëgg a wax mooy. c'est parce que maliens yi dañoo dàq français yi. moo tax ñun continuer di nekk ci ay jafe-jafe. loolu la ñu bëgg a wax. alors que ba français yi jógee ak Mali ak léegi. mais Mali récupéré na wax naa la ko sànq plus de 95% de son territoire alors que 60% sax occupé wu ko woon bi fa français yi di nekk ki daal chaque année. terroristes yi dañ daan def défilé. pour fêter nee nañ seen indépendance. chaque année. donc tey jii nii loolu nekkatu fa réalité donc loo xam comment dire xam nga bu nekkee. nit koo xamante ni comme man comme yow. mën a dugg ci biir dëkk bi. yor armam jékki-jékki tirer ci ay nit. même bu nekkee plus ou moins organisé. xam nga loolu c'est très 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 difficile. pour que yow nga ne. comment dire dinañu fexe ba kat biir capitale bi kenn du fa dugg ak arme kenn du tirer ci kaw population. Dakar gii nga xamante ni dañoo jàpp ne amul terroriste amul dara loolu kenn mënu ko fi def. loolu kenn mënu ko fi def te am na ñoo xamante ne ni tey. ak comment dire seen moyen mun nañu jóg ñu ne dañuy braquer ab banque wala dañuy braquer ab lu mu munti doon. loolu kenn mënul wax ne mënu fa am. mais li nga xamante ni moo fa daan am. maanaam mooy que ñu ne zone bi terroristes yi ñoo ko moom kenn maanaam état Mali du fa feeñ. armée Mali du fa dem. gendarmerie Mali du fa dem. loolu amatu fa. loolu c'est terminé te ci kanam la jëm nag. d'accord ci kanam la jëm man jàpp naa ne. ñooñu di wooyee seen bopp terroriste buñ xam nga sax quelque part li nga xamante ni moo xaw a compliquer la chose mooy pays yi nga xamante ni ñoo wër Mali muy ay Algérie ay Côte d'Ivoire ak ñooñu ils ne jouent pas le franc jeu parce que ñoo xamante ni dañuy ñëw tirer ci kaw population yi ba pare daw dugg ci seen dëkk yooyu te duñ permettre aux Maliens ñu dem fekk ci leen ba foofu xam nga loolu ça pose problème mais dans tous les cas li nga xamante ne nii xew na day wone ne rek que Maliens yi dañu taxaw temm pour jël seen indépendance que am na ñoo xamante ni loolu neexu leen ñoom ñoo jël ay mercenaires di leen di armer di leen di financer pour ñuy dal ci kaw Mali tout simplement loolu nag ab stratégie globale la woon boo xamante ne nii ñoom ñi nga xamante ni ñoo sponsoriser les terroristes loolu la ñu bëggoon maanaam déstabiliser pays yooyu de sorte que dinañ leen woo ñoom ñu ñëw ne dañ leen di wallu si officiellement alors que en réalité dañ fay nekk pour exploiter les ressources des Maliens. mais am na ci ñoo xam ne Mame Birame yaa ngi koy wax ne bi coow li bi affaire bi amee am na ñu ci posé. ñu bañ a yàggal foofu ci Mali bi am na. on a tellement de choses à dire mais est-ce que ça ne remet pas en question la pertinence du choix de Wagner. comment ça am na ñuy wax loolu tamit. muy am ñoo xam ne nii ñu ne est-ce que tamit parce que depuis boobu léegi ñu ngi gis attaques yi tamit lan est-ce que day rejoindre comme non xam nga man non loolu moom c'est tellement terre à terre c'est comme si quelque part ñu ne yow yaa ngi collaborer ak nit am na leen lu la dal rek nga bëgg a remettre en cause seen collaboration li nga xamante ni moo constant nee naa la avant 2022 Mali 60% territoire am amu fa woon accès 60% territoire am mënu fa woon a dugg maanaam l'état foofu état amu fa woon existence mais tey soo demee ki daal le gouverneur Gamou bu fa nekk di général di Touareg ki ko fa teg mooy l'état malien donc tey buñ nekk ñi nga xamante ne nii ñoom la seen présence xëy na posé woon problème mooy Barkhane ak les forces françaises là nga xamante ni def nañ foofu 10 ans. def nañ foofu 10 ans 2012 côté 2013 la ñu fa ñëw ba 2022 2023 lañ leen fa dàq. ñooñu def nañ fa 10 ans te terewul
terroristes yi nga xamante ni Mali lañ nekkoon mujj di dem ba Burkina Faso mujj di dem ba Niger dem sax ba attaqué Côte d'Ivoire ak ay Togo ay Bénin donc Wagner comment dire tey la ko maliens yi gën a soxla ci wàllu armement ci wàllu renseignement surtout ci wàllu renseignement xam nga yow boo nekkee boo yore ab territoire de 1,2 million et quelques kilomètres carrés c'est pas évident surtout pour armée boo xamante ni bu njëkk aviation sax ça posait problème des vecteurs aériens yoo xamante ni ñoo la mën a permettre nga contrôler tout ton espace amuñu woon possibilité boobu donc tey jii nii non seulement Wagner permettre na leen amul benn territoire Mali boo xamante ni rebelle nañ ne fii kat suñu base la ñoo ko moom comme niñ ko daan defee collaboration boobu ñu def ak Wagner te li nga xamante ne ni moo ci am te média yooyu waxuñu ko xam nga ñun Sénégal fii ñu ngi topp 1000 milliards Mali tamit ñu ngi topp 1000 milliards 1000 milliards yoo xamante ni ci temps IBK dañu ko dajale woon ne dañ koy bëgg a renforcer l'armée maanaam jox ko capacité yoo xamante ni dina ko permettre mu faire face aux terroristes xaalis boobu xam nga fan la jaar tungaañ lañ ko def d'accord léegi mu am ci ay officiers supérieurs yoo xamante ni dañ ne bokk nañ ci ñi luubal xaalis boobu ñooñu xam nga fa lañ leen denc xam nga fa lañ leen denc ci école de gendarmerie bu ñu attaqué lu ñu bëggoon ñoom foofu ña fa nekk nee naa la c'est des officiers supérieurs ay généraux ñoo fa nekk ay colonels ñoo xam nga lan lañ yaakaaroon lan lañ bëggoon moo tax ma ne la affaire de groupe de soutien à l'islam et aux musulmans loolu ay caaxaan la li nga xamante ni ñoom loolu la ñu bëggoon mooy am na ay généraux am na ay colonels yoo xamante ni tëj nañ leen fii di ne dañoo luubal xaalis ñoom ñu organiser seen attentat libérer ñooñu ce qui fera que ñoom Assimi Goïta dinañu am ci armée bi léegi ñoo xamante ni dinañu leen diir mbagg ñoo xamante ne ni parce que am na ay politiciens yoo xamante ni ñu ngi installé wu sax nee nañ am nañ seen gouvernement parallèle nekk diggante France ak Émirats arabes unis mais bu ñu demoon ba nga xamante ni école gendarmerie boobu ñañu fa dencoon libéré nañ leen te terroristes yi loolu moo nekkoon seen objectif doon nañu tey indil ñoom Assimi Goïta beneen problème buy ay militaires yoo xamante ñoo leen ëpp grade tey jii nii génn nañu réew ma tollu France wala tollu beneen réew di woote à la démocratie ou à la résistance. Avant ñu ñëw benn question Mame Birame mooy li nga xam ne ni mooy AES am na 1 an ñu ngi fàttaliku 16 septembre 2023 lañ ko créé woon ñu ngi démb la woon 16 septembre 2024 muy 1 an tey jii nii boo doon def bilan ci réalisation ak li ko taxoon jóg parce que ci ko taxoon jóg sax bokk na si wàllug terrorisme djihadisme comme niñ koy waxee ci xeex ngir xeex loolee ndax tey ji boo doon def bilan wu AES tey ji ni après 1 an non loolu nekkul woon bokk na si objectif AES bokk na si xaaral ma expliquer la AES organisation bu ñu créé la en réaction volonté wu CEDEAO attaqué Niger bi CEDEAO réunion bee le 31 juillet 2023 ñu ne 2023 la je crois. 2023 non 2023 waaw 31 juillet 2023 la CEDEAO réunion. ca Abuja. ñu ne seen force en attente bi. activé nañu ko militaires yi fixé nañ leen ultimatum pour ñu libérer Bazoum tegaat ko sur son fauteuil. ci la Burkina Faso ne. bu ñu attaqué Niger c'est comme attaqué nañu ma. ci la Mali ne suñu attaqué Niger. comme attaqué nañu ma. ñu ne comme ñoom léegi dañu ne. ñoom ñett ñooñu kat nanguwuñu ko attaqué ñoom ñaar ñooñu nanguwuñu ko attaqué Niger léegi dañuy créer une alliance. alliance boobu au départ c'était une alliance défensive maanaam pour bañ CEDEAO dal ci kaw. Niger. te loolu c'est compréhensible. puisque bu nekkee ne dal nañ ci kaw Niger. ba indiwaat Bazoum. ce qui est totalement impossible. Qu'est-ce qui va se passer au Burkina. Qu'est-ce qui va se passer au Mali li ñu def Niger la ñuy def ñaari dëkk yooyu. moo tax ñu taxaw ñu ne. nanguwuñu. ngeen attaqué Niger. ci la ñu mettre en place AES boobu. effectivement am na 1 an. te tey am na benn audio bu fuité benn capitaine la xawma colonel su ma juumul. bu nekk Burkina Faso. boobu ñoom ñu ngi jéem a tenter pour déstabiliser Ibrahim Traoré. ñu ne
bu ñu ko deful ba AES mettre en place force comment dire force bu mu bëgg a mettre en place maanaam benn genre coalition benn genre unité boo xamante ni ñetti dëkk yi ñoo koy seex ñu ne bu ñu demee ba buy xasee ba mettre loolu en place ce sera impossible pour ñu dal ci kaw Ibrahima Traoré wala ñu dal ci kaw keneen donc jàpp naa ne alliance la boo xamante ni contexte moo tax mu juddu te depuis boobu gis nga ba Mali ak Burkina réagiré noonu ci la ñoom Alassane Ouattara ak ay ñoom Macky Sall lem seen gën daal di ciy toog donc mun nañoo wax ne rien que pour ça atteindre na déjà son objectif léegi nag li nga xamante ne nii moom mooy évolution bi parce que jóge nañ ci A ñu ngi ci C. on va voir bu ñu demee ba organiser wu mettre en place une compagnie aérienne unique monnaie unique fexe ba AES boobu nit ñi mën fa circuler mu am ay train yuy relier Bamako N'Djamena ak Bobo Dioulasso ak Ouagadougou mais on va voir parce que pays yooyu ils ne sont pas du tout pauvres pays yooyu bu ñu toogee ba ne Niger ba ñu ne adduna bi yëpp soo ko jëlee Niger moo ci gën a ndóol ça pose problème alors que ñoom ñàkkuñu dara voilà xam nga économie bu mu munti doon muy économie France muy économie Japon muy économie Chine li ko téye à plus de 90% énergie la énergie fu muy jóge uranium pétrole gaz ak yeneen yooyu soo ko amee te nga xam ne moom moo mën a téye 90% économie yow lan nga am mooy ngay tiit na nga am dirigeant yoo xamante ne nii dañu faa nekk pour population yi tout simplement mais amul dirigeant boo xamante ne nii waa bitim réew ñoo ko fa teg pour mu leen di faciliter ay contrat d'accord nañu jógee Mali daal di ñëw Sénégal ci Mame Birame leneen aussi itam bëgg naa ñu wax si mooy wàllu reddition des comptes